jigen mo meun ci gor lu bari fodo ku fi jaay bandi jigen neewul sawet rek ah ku fi jaay no melit jigen bu nekké sawet fodo bu jigen jubé rek kër jub bu dëngé kër dëng nekké woko sëriñ nekké woko walu nekké woko len bari na kala yo xamni guddig lañuy def buñ la ko waxon ni yalla moy hakim xey subatel genn gaay di la ziyare fekk big da nga doon lembulal soxna ci non la ko yalla dogalé jigen kay fodo ku fi jaay ngand ngand yalla bo la xalé.